ah man daal damay laajte rek damay laajte rek damay laajte donc est-ce que 2021 ba léegi ba combat bi sosoo ba gaa yi yéeg ba tollu fii est-ce que mës naa leen wax dara luy dañ lu dañ soo amee ngeen wax su dee mës naa leen wax dara si mbiri nguur gi tegu leen seen bët wax leen moom loolu lay déglu bu amee rek ngeen wax moom bu dee am na dara leen lu ma leen waxoon tegu leen seen bët ngeen wax dama leen di laaj nag mooy ndax Diomaye Sonko wala Sonko Diomaye Sonko fu mu sosoo am na firnde amul firnde dëgg loolu dëgg ku waxoon ni daañu tas assemblée le 12 incha allah ku leen waxoon ni élection yi daañu ko le 17 normal ku leen waxoon Sonko day delluwaat jiitewaat gouvernement bi du toog assemblée ku leen woon alternance générationnelle mënta ñàkk wax leen de te nag yu neex yaa ngi ñëw yu neex yaa ngi ñëw laa wax su ma neen bu leen sori mooy yu baax yaa ngi ñëw incha allah rabbi di ngeen bëgg de di ngeen bëgg di ngeen sant incha allah ndax ñii day taxawaay bi ñu am nii bu ñu si jugul yooyu dina changé de ñu bëri na soppeeku man day suma xol day sedd na sama xel dal na xaw ma yéen nag lu waaye mën a wax ànd leen seen xel te dal xam lépp dina changé incha allah ndar nag xëyul sotti dañu koo tabax de ndar xëyul sotti dañu koo tabax ndar xëyul sotti te lu mu guddi lu mu lëndëm incha allah rabbi leer dina ñëw taaxeelu leen rek incha allah rabbi taw fee dina ñëw lii day li si kanam rawul bët li si kanam incha allah rabbi rawul bët ñi ma gis nii day ay góor piir lañ daañu defal loolu ñu ngi fulla gi ñu ngi pas-pas bi ñu ngi xam-xam bi daañu defal loolu incha allah rabbi xanaa rek di leen wax kenn dolli leen ñaan rek laa leen ñaan waaye day jaam dana am incha allah de réew mii da ngeen dund ba ne alhamdulilahi rabbil alamin incha allah kon sama gars yi fa woon na ma